min al mahdi ila lahdi la waaw diggante ñaari tëraayu liir ak tëraayu néew jëli bind xaju fi du berceau à la tombe comme chaque jour rek naa fexe ba sa tey gën a baax sa démb loo xam tey na ëpp la nga xamoon démb li nga xam suba napp li nga xam tey ko defee yaa nga jëm ca kanam boo ko defal yaa nga en arrière te ab jir du en arrière ab jir daa war a avancé ñu ngi ñëwaat nag ci kallaa innal insana la yatgha yàllaay wax kallaa déedéet innal insana nit la yatgha ku beew la ku jégg day la ci ak beew waaw nit léeg-léegi day yëg boppam yëg sa bopp moo tax ñu dàq iblis ba mu ne ana man waaw fii xadara bi kenn rek a fi nekk yor lépp mooy borom bi subhanahu wa taala yow mënoo dara ku lott nga boo fi nekkee di bajant di bajji bu la yàlla boole bëñ bi met rek léegi nga daal di egg suuf bëñ bu yëngalee sa bëñ bi rek bëñ bi yëngalee sa gémmiñ gi rek léegi nga tàggu sa sago Namrud ma reewoon lool beew ba jégg dayo yoo moo ko rey yoo waaw an raahu mu gis boppam ni istaxnaa ku doylu la maanaam li mu am doy na ko faalewul kenn toppatoowul kenn man li ma am doy na ko soxlawuma kenn lenn waaw kenn rek moo doylu soxlawul kenn lenn mooy as-samad subhanahu wa taala soxlawul kenn lenn moom yàlla bu ko ñépp doon jaamu du ko yokk dara bu ko ñépp lankaloon du ko wàññi dara waaw huwa al-ghaniyyul hamid ku dul moom rek soxla nga inna ila rabbika sa borom la rujaa mooy delluwaay ba ñëpp ay dellu ci yàlla wa anna ila rabbika al muntaha ñëpp ci yàlla lañ jëm eggi yi nag ñooy wute léeg am ku eggin bu ñu gërëm yàlla gërëm ko ndax dundi nam daa baaxoon mun ta mu gërëm yàlla ndax la ko yàlla waajal ci ay teraanga waaye gis ku egg kuñ jéppi ndax dundi nam baaxul dundi nam sellul ara ay ta xanaa gisoo Abu Jahil lay wax daa fekk yante bi di julli maa ko tërëma la woon lii waaw ba léegi mi nga am nag ba léegi mi nga am loo xam ne dañuy tere ku fa julli am xam dañuy tere ku jaamu yàlla tere ñu jàng Alxuraan karim Abu Jahil ba léegi mi ngi fi maanaam ñëwoon jikko ja ak melokaan ba ak pas-pas bu ban ba mi ngi fees dell ci penc bi ñooñu nag la Alxuraan di wax araayta soit istinkaar yi xanaa gisoo àll si nga xam ne yenn mooy tere abdan ab jaam isa salla buy julli fekk yi def lu baax ñu lay tere wala ñu lay gàllankoor wala ñu wala ay ndëgg sax wala ñu lay créer problème wala jëm yàq lu baax la ngay def loolu lépp ci la dugg araay ta xanaa gisoo ni in kaana ni mu nekk ala hudaa ci ak njub kooku doon di julli ci ak njub la nekk lu yàlla digle la nekk ak loolu lépp rek ñoom ñi ngi koy tere mu julli ci ak njub la nekk ci mbaax la nekk ci jaam yàlla la ne waaye yéefa yi di ko tere julli comme ni ñuy tere ko jàng alxuraan karim gaa ñi bëri alxuraan ji daara alxuraan dafa leen di gêner dafa leen déranger lu leen niñ koy def pour njàng mi nam war a mel du ni mel waaw waaye nag mbir mi yàlla ko am aw amara damay digle bi taqaay ragal yàlla kookuy julli ci ak njub la ne di digle ragal yàlla te loolu lépp ñu ngi koy xeex di ko tere julli di ko tere digle lu baax di ko tere lu bon di ko tere kii naan bàyyi nit ñi dañoo libre kenn lu ko neex def day liberté moom ba nga ne jaam yàlla rek nekkatoo ku libre ab jaam libre ba nga nangoo ne yàlla ma moom amatoo liberté léegi nag looy def da ngay diglu yàlla li mu bëgg nga nekk ca bu la neexee nag nga lànk ni man kenn moom ma lu ma neex def lu ma neex jëm amoo kilifa boobaa ci leneen ngay dund ci beneen monde ngay nekk
waaye nag boo nangulee yàlla ne yàlla man jaaw yàlla la ab jaam day tënku ci njaam gi te mooy xool yàlla bëgg nga nekk ca te yàlla li mu bëgg nga nekk ca mooy lay jariñ yàlla lim ñu diggal lépp suñu njëriñ la lum ñu tere rek daf ñuy gaañ yàlla lum tere day gaañ nit waaw baal leen ma ba mu teree njaalo nit ñi di njaalo mu leen neexee xebaru sida ñëw comme dal nga dee xebaru sida kër mënu ko faj comme dal nga dee waaw comme dal da nga alku dee rek armeel ya waaw dégg nga ba mu teree naan sàngara tuxul yu bon yi ku ci nekk da ngay def da ngay daal dox yu bon yi nii dof léegi nga di alku waaye lim digal ku ca nekk da ngay sell da ngay jub li ngi dañ lay bëgg sa àddina day baax lilladina ahsanu fi haadi dunya xasana wa daal axirati xayru yàllaa ko wax ñu nekk di rafetal am nañu aw yu rëy rëy te àllaaxira gën ci ñoom ana it xanaa gisoo ku ban kooku tey ñu julli in kataba ni mu weddee watu wàllaa mu du moyu waaw in googu du sart ya waaye tawkiid yàlla dafa weddi ba noppi du moyu weddi alxuraan weddi yonent bi du moyu ak mbaax yemu ca muy tere ñi góorgóorlu ci ak mbaax lu baax di ko tere waaw alam yaalam xanaa xamul ni bi anna allah yàlla yaa mi ngi gis li muy def ci lu bon lépp ni mu du mooyoo lu baax li muy tere ñi julli li muy tere lépp yàlla mi ngi koy gis kallaa déedéet la in lam yantahi bu bàyyiwul li muy def bu arrêté wul ana sam danañ ko diri ak safon wal jadb bi shidda diri bi naase ci cëmbër këlam mooy ci jëbi maanaam booba naar dañu amoon karaw gi nag jibi ci gàpp xëcc di ko diri danañ ko diri yamal xiyam ci jëbi naase jëba case buy fenkat mandargay fenkat ci jëbi lay nekk même scientifiquement sax wax nañ ko kii fen gaa yi ñu weddi yàlla seen système fen da cee bokk wax lu amul seen système fen da cee bokk war da cee bokk njubal da cee bokk dëng da cee bokk dégg nga dund ci ak lëndëm da cee bokk ñoom jikkee njugub la ñooy njugub di gis ci leer lu muy def ci lëndëm la ngay gis lëndëm seen lépp daa lëndëm njugub day juutu moom buy nelaw day juutu moo tax bu yeesale day sutteeku ci kawam bu xeesaw xunnu foo fekk laa nag sabe gaa yi noonu lañ mel duñ wax dëgg dañuy wor dañuy wuruj dañoo dëng dañoo lëndëm foo leen fekk ñi nga ànd ak sabe Sëñ Tuubaa waxoon na ko Sëñ Tuubaa newoon na borom xam-xamu diine bu dëkk ci kippaaru nguur ma weñ mu dëkk ci ab duusa yam foo leen fekk ñi nga ànd ak sabe yal nañ ci Yàlla musal xaati atin duy juum ñoom ci ak ngëm lañ dëkk ak ku du mooy yàlla ak yonent bi munoo xool lu baax doo wax lu baax doo def lu baax doo dox ci ak ngëm da nga dëkk fale doon nawoo naa di yëwu këlëbam ay gaayam yéefar boobu tere gaay yi jaam yàlla nawoo ñi ma àndal sanow du naawa man yàlla màgg mi azabaniyata malaaka yu ngande yi garde sawara ponkali malaakal yàlla jox di garde ñooñu laay woo ñooñu xañu ci nit Jibril parce que yàlla ba mu alak samut leen a yuuxu rek yuuxu donc ñu dee ba waw dóoru sa yuuxu kàllaa déedéet laa du taw bul ko topp kuy digle lu bon boo am nga relation xamal sa bopp xam li nga tànn lan la nga nekk ca as-sabat ala al-haqq al-mubda la constance dans la vérité li nga nekk yow tànn nga yàlla tànn nga alxuraan tànn nga yonent bi nekk ca nag ñu ñeneen lañ nekk bu ko xool was judd nga sujjóot jël sa jëng nga dëpp ko ci suuf wax nga jege yàlla ku la gën a wàcc ku la gën a wayaf moo la ëpp cër waaw jël sa nga dëpp ko ci kaw suuf si sa bakkan bi di xeeñ suuf si li muy xeeñ ngay sabbal yàlla subhanahu wa taala loolu mooy escalier yi da ngay jaare pour jege yàlla subhanahu wa taala escalier yi jëm ci yàlla suuf la jëm moo tax de wàccal nga suufee ab julit day suufe yonent yàlla Muhammad moom mu daan fekk ci biir saxaaba kiram danaa naan
kan mooy Muhammad ci yéen doo ko xàmmee ndax alxuraan nee na ko laqad jaakum rasulun min anfusikum ci yéen la bokk doo ko xàmmee ndax li saxaaba yi sol moom lay sol fa ñu toog fa lay toog waaw xanaa nga xam si xëy ba géeg dafa rafetaay bi waaye amul différence ak ñoom amul distance ak ñoom kon saaru sut waaye ni jàng ca kaw déedéet kaw moom kenn ko moom mooy yàlla subhanahu wa taala nañ ko ko bàyyee moom moo nekk ca kaw te ñun ñu dem ci suuf ku la gën a jege suuf rek moo la gën a jege yàlla subhanahu wa taala was juddu waqtarib bu ma jàngee beeg si dañuy si jot kon loolu sootul alaq incha allah bu subaa jàmm ñu jàng sootul qadri guddi gii nag mooy fukk guddi yi ak juróom-ñaar fukk guddi ak juróom-ñaar tey la badar amoon badar am na ñu ni mooy laylatul qadri ndax ma anzalna ala abdina yawmal furqaan wal jam'aan maa ngi gis ne wàcc sama jaam bi kañ ko ba ñaari kuréel yi dajee kon guddi gii tamit koor gi guddi yëpp a màgg jàppal ni guddi gu nekk laylatul qadri la waaye daa am guddi yoo xamante ne ni dañ koo joxoñ ñu bàyyi ci xel yokk jaamu yàlla yi baax a baax a baax ñu joxoon saa tasbih ngeen góorgóorlu baax a baax a baax ñu ngi ñaan yàlla mu nangal ñun ñëpp walhamdulillahi rabbil alamin wa shukran. wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Al Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees